tey nag dañu am mbégte dalal kii di Jack Ma ngir waxtaane ay jaar-jaaram naka la def ba réussir ak tamit jumtukaay yi nga xam ne moom lay doon utiliser. Jack Ma mooy ki nga xam ne moom Alibaba nekk tamit njiit bi nga xam ne moo si gën a kawe. mat na fukki at ak juróom-ñett bi nga xam ne moom la taxawalee këru liggéeyukaay gi ci appartement wam ci Enjong, Chine. xam naa ne yéen ñëpp xam ngeen AliExpress waaye lu ndaw rek la ci këru liggéeyukaay gi di Alibaba. fi ñu toll nii luy tolloog xaaju milliard ci ay consommateurs dañu utiliser Alibaba ngir amal seen ay jënd ak jaay. ak tamit luy tolloog ay millions ci ay entreprises yu ndaw dañuy utiliser tamit Alibaba ngir jaay seen ay produits. Alibaba nekkul rek entreprise e-commerce bu gën a mag waaye dafa làmboo yeneen yu bëri ci mel ne paiement électronique, logistique, marketing, informatique dañuy wax informatique en nuage ak tamit lu jëm ci wàllu divertissement. Alibaba taxawal na luy tolloog 1,000 millions ci ay liggéey te fi ñu toll nii nga xam ne xaalisu këru liggéeyukaay gi maanaam capitalam weesu na luy tolloog $450 milliards di dollars américains maanaam 450 milliards de dollars américains. Jack Ma moom dafa jàpp ni day door a tàmbali te bokk na ci ay mëbëtam mu taxawal luy tolloog téeméeri millions ci ay liggéey maanaam 100 millions d'emplois ba noppi fexe ba nga xam ne luy tolloog 2 milliards ci ay consommateurs dañuy utiliser Alibaba. Jack dama amoon ay laaj yu mu la bëggoon laaj yéen ñëpp di ngeen am ay opportunité wu poser ko ay questions donc mën ngeen a waajal. Jack yow sa jaar-jaar dafa nekk lu yéeme nekk loo xam ne tamit mun na inspirer ñu bëri nga wax ni yow say échec ak say rejet maanaam say lajj ak tamit wan ginnaaw yi la nit ñi doon wan ginnaaw bokk na si li nga xam ne moo waral tey nga agsi fii ndax mën nga ñoo leeral tuuti rek loolu. salaamaaleykum jërë ngeen jëf si invité bi ngeen ma invité. fi ma nekk nii dama xaw a sax nerveux ndax université bu Moscou moo nekkoon sama idole bi ma nekkee xale maanaam dama doon yàgg gént jànge fii. moo tax doon naa gëstu lu bëri si lu jëm si wàllu université bu Moscou si lu jëm si wàllu Union soviétique ak tamit université bu Moscou rëyaay bi mu rëy. te sama gars yi yéen da ngeen a xarañ yéen ñuy jàng ay physique ay maths man moom mënuma woon jàng. jëm naa dugg université ñetti yoon mujjul antu masuma xalaat ci sama àdduna ni bés dina ñëw ma taxaw fii di wax masuma sax am fitu wax ni dama bëgg a nekk étudiant ci université bu Moscou. kon jërë ngeen jëf ci invité bi ngeen ma invité fii ci lu jëm sa wàllu question nga ni dama am ay jaar-jaar yu metti ak tamit def ay erreur yu bari njumte yu bari yoo xam ne def naa ko bi ma gënee nekk xale. dama jàpp ni balaa ngay xam erreur yi ngay def ni mu amee solo mooy nga réussir. man dama jàpp ne ku ci nekk am nga ay jaar-jaar yu mag jaar-jaar yu yéeme ku ci nekk tamit def nga ay erreur yu bari def nga ay njumte yu bari ci sa dund ku ci nekk tamit am nga ay problème yu bari. te nit ñu néew ñoo lay déglu waaye bis boo réussiree nit ñi dañuy commencer di la déglu ak di yéemu tamit ci yow ni nga def ak di yéemu sa jaar-jaar. man ci famille ordinaire laa jógee ci famille bu normal bu ordinaire si laa jógee te mënuma woon jàng doon naa def li ma mën doon naa jéem a góorgóorlu waaye bi may xale sama école nekkul woon école bu baax trop. loolu moo tax réussiruma moo tax tamit bu may doon wut ay liggéey mu jafe. bi ma jéemee dugg université antuwul bu ma jéemee dugg ci école yu baax yi tamit antuwul waaye musuma dellu ginnaaw te dama yaakaar ne am na lu am solo loo xam ne jàng naa ko moo di ne ku nekk da nga war a tàmm lajj ku nekk da nga war a tàmm échec ba pare ku nekk da nga war a fexe ba nga xam ne doo tàmm nit ñi accepté la nga xam ne loo def rek nit ñi accepté la. la moo tax nit ñi wala dimbali yow li tax nit ñi di la dimbali da nga ko war a gañe da nga ko war a wane maanaam dimbal na sa fekk loxol boroom. kon li nga xam ne moom lay wax mooy bul dellu ginnaaw jàppal rek ne sa bés ñëwagul te saa boo xamee ne nit ñëpp a ngi wax xamal ne boobu mooy yoon bu baax bi. bi ma gënee nekk xale dama foogoon ne ñoom Bill Gates ñoom Larry Ellison maanaam nit ñi nga xam ne ñoo am les grandes réussites dama jàppoon ni ñoom ñoo jël opportunité yëpp
maanaam nit ñi ci des amuñu benn opportunité te tamit dama tegoon sama bët fu sori dama waroon tamit dimbali nit ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw nit ñi nga xam ne ñoo ma wër masuma xalaat ni ci fukki at ak juróom-ñett rek Alibaba dina toll fi mu toll nii te nekkul ni dama intelligent waaye damay liggéey ak nit ñu bari ñu intelligent te nit ñi nga xam ne dañoo intelligent ñi nga xam ne dañoo am xel ñoom dañuy bëgg di def ay mbir yoo xam ne dañ siy réussir maanaam dañuy def tuuti ñu réussir ko defaat tuuti réussir ko te jàpp naa ni yombul nga réussir ci lu gaaw soo bëggee réussir da ngay liggéey ak ñu intelligent soo bëggee réussir da ngay nangoo def ay njuumte yu bari nangoo def erreur yu bari te bañ a dellu ginnaaw nit ñu bari dañuy def erreur wala ñu am problème après ñu dellu ginnaaw ñun nag duñ mës a dellu ginnaaw dañuy jàng ci suñuy erreur man nga xamee ba xam nit ki dina réussir wala du réussir ci boo seetloo ba xam moom su defee erreur su defee faute ba xam day jàpp ne fautam la wala day jàpp ne fautu keneen la su nekkante ne moom su defee faute day jàpp ne fautu ñeneen ñi la kooku du mës a dem waaye ñi nga xam ne ñoom suñ defee faute suñ defee erreur dañuy jàpp ne seen faute la dañuy jàpp ne man maa deful li ma waroon def dama waroon def nii wala dama waroon def naa ñooñu ñoom ñoo nekk ci yoon bu baax bi moo tax jàng naa lu bari ci nit ñi nga xam ne dañoo échoué nit ñi nga xam ne dañoo def ay erreur yu bari jàng naa lu bari tamit ci samay erreur yu bopp man noonu laay dundee loolu nag moo tax ma nekk nit ku positif nit ku rafet njort te njuumte yu bari yi nga xam ne juum naa ko wala lajj yi ma lajj moo tax man ba duma jàmbat ndax tàmm naa loolu bés bu nekk dañuy def ay erreur wala ñu def ay jël ay décision yoo xam ni baaxul kenn du xam boo jël yenn décision yi da nga yaakaar ne lu baax la waaye ci ginnaaw ba da nga dem ba nga rendre compte ne nekkul woon décision bu baax waaye da nga siy jàngee nga jàll man noonu laay dundee boobu yoon laay dox jërëjëf. wax nga ne Alibaba ñoo ko taxawale ci Chine waaye ngir àdduna bi yépp la ndax mën nga ñu wax Alibaba li muy def ci yeneen dëkk yi rawatina fii di Chine. Alibaba bu muy tàmbali amul woon xaalis amuñu woon ay jumtukaay amuñu woon tamit ay nit ci sama biir kër la tàmbalee luy tolloog fukki nit ak juróom-ñett ñoom ñoo décidé ne dañoo bëgg a jëfandikoo jumtukaay way xarale yi maanaam technologie ak internet ngir dimbali entreprise yu ndaw yi loolu moo nekkoon idée bi waaye bu fukki at ak juróom-ñett jàllee ñoo ngi jóge ci fukki nit ak juróom-ñett ba tey jii ñoo ngi toll ci ñoo ngi am luy tolloog juróom benn fukki junni nit maanaam 60,000 personnes dëgg la ne yombul waaye def nañ ko tey bokk nañ ci les entreprises yi nga xam ne dañuy utiliser internet dañuy utiliser jumtukaay way xarale yi maanaam les entreprises e-commerce yu gën a mag ci àdduna bi. Jack bëgg naa nga wax ma sa xalaat ci lu jëm ci wàllu technologie maanaam wàllu jumtukaay way xarale yi ndax nit ñu bari dañuy jaaxle ci jeexital yi nga xam ne lii di intelligence artificielle mun na ko am ci suñu liggéey maanaam wàllu robot yi jeexital bi nga xam ne mun na ko am ci suñu liggéey ak tamit ci société bi. bu leen jaaxle ci li ñëwagul bu leen jaaxle tamit ci jumtukaay way xarala yi déglul ma wax la gis nga boo jaaxlee ci li ñëwagul boo jaaxlee ci li ci kanam loolu day wane ne rek ni yow da nga ñàkk fit day wane tamit da nga ñàkk imagination. mën naa bañ a am man ci sama bopp mën naa bañ a am solution yi waaye li wér mooy problème yu ñuy amaat ci kanam am na ay solution mën naa bañ a am solution yi suñ problème yi war a am dans le futur waaye ndaw ñi am nañ ko. yéen xale yi bu leen jaaxle bàyyi leen mag ñi ñu jaaxle bàyyi leen tamit nit ñi nga xam ne ñoom réussir nañ ba pare ñoom ñu jaaxle ci lay ñëw. waaye rawatina opportunité la ngir ndaw ñi ndax amuñu lu ñuy ñàkk man
fukki at ak juróom-ñett si ginnaaw man loolu laa waxoon sama bopp fukki at ak juróom-ñett si ginnaaw amuma woon xaalis kon amuma woon lu may ñàkk soo amul xaalis amul dara loo mën a ñàkk amuñu woon technologie donc amuñu technologie buñ mën a ñàkk waaye dañuy jàppoon ne fukki at ak ñaar si kanam jamono boo xamee ne internet dina commencé di am doole lu jëm si wàllu njënd ak njaay ci utiliser jumtukaay way xarale yi dina gën a am doole ca booba lay baax moo tax bi nga xamee ne nit ñi nga xam ne réussir nañ ba pare ñoom dooñu woon xalaat si utiliser wàllu internet wala technologie yi ñun booba lañ ko commencé woon di ko utiliser fukki at wala ñaar fukki at si kanam dinañ réussir te fukki at wala ñaar fukki at si kanam ñun ñooy nekk expert ñun ñooy nekk li ñi gën a xarañ si wàllu woowu moo tax yéen ndaw ñi bu leen jàq si li ñëwagul waaye waajal leen ko